doomu baay bu lekk reer bi ba ma boo lekkee reer ba ma bu may yee ñoo bokk génn gañu dégg li ba ma doomu baay nañ ko. ginnaaw bi nga xam ne moom moomee di Duudu jógee na émission ba waaye di sàbbal yàlla ci biir oto bi naan sant naa yàlla ginnaaw boo yàlla dogalee ma doon def émission te waxuma fa benn rëcc-rëcc man mii de lii du sama baax waaye du baaxu kenn dudul baaxu yàlla bi nga xam ne moomu bind waaye mu ngi wax naan yàlla de jar na sant bu baax a baax ndax ba ma mayee ma dund ak lii yëpp samay mbokk te mosuñu am benn rëcc-rëcc boo xam ne war na mën a tax ma di ko nettali ci biir télévision ndax bu fekkoonte ni loolu am na rek amaana mu nekk benn gàkk-gàkk boo xam ne dina des ci biir famille bi ba ilaa yawmi diin ndax lépp loo xam ne def naa ko ci émission rek wax ko fa loolu mën na faa des jamono boobee moom mii di Mariama mu ngi ci hôpital ba waaye médecin bi naan ko jamono bii de ñu ngi may xamal ne sa yaay yeewu na kon mën ngaa dem nga waxtaan ak moom waaye ci diir bu gàtt rek comme xëy na fii ak semaine wala fii ak juróomi fan mën na am mu génn ndax yaakaar naa ni li nga xam ne moo di tanam léegi mu may ko Mariama di wax médecin bi naan loolu moom na sa xel dal ndax man maa gën a yàkkamti ngir rek mu mën a dellu ci kër ga. jamono boobee Ibrahima mu ngi waxtaan ak yaayam nan ko man de sànq maa ngi doon déggante Duudu mu may xamal ne émission bi jeex na ba sax génn na fi nga xam ne mooy di plateau jël otom di wàññeeku pour ñëw yaakaar naa ni daal léegi mu yegg waaye bëggoon naa su ñëwee nga waxtaan ak moom bu baax a baax ndax li mu fa wax moom ay kàddu yu rafet a rafet la. si noonu mère Aïssa mu ngi wax Ibrahima naan ko loolu moom jéggi de sax rafet ndax li leen yàlla may ak a neexoon man mii sa yaay ma amoon chance su am ay doomu baay ndax dafa neex ba jéggi dayoo rafetal gi ngeen di def nii ak bëggante ak sàmmante li nga xamante ne moo di sutura loolu lu am solo la waaye da nga gën a góorgóorlu comme da ngay xale te léeg-léeg lu bëri mën a taxaw sa kanam àdduna mën a taxaw say xarit taxaw waaye seytaane taxaw lépp pour rek jéem a tas sa mbokk waaye jéem laa xajale say mbokk loolu moom na nga si def sa kéemtulaay kàttan. jamono boobee médecin Diop mu ngi waxtaan ak collègue médecin am bi naan ko weer bii de di weeru octobre suñu réew mii di Sénégal ñu ngi xeex bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy di feebar boobu di cancer ndax feebar la boo xamante ni bëri na ñu muy jël seen bakkan si weer bi lee waaye collègue médecin bi daan ko wax na ko bëri na si ñoo xamante ni yàlla dogal nañu mucc si te lenn mayut leen ko lu dul rek profitoo dem kër docteur nekk na feebar boo xam ne suñ ko teelee nemmeeku si sa yaram mën nga am sensu tene waaye boo ko sàgganee rek mën na la gën a lor bu baax a baax waaye daal nu mu jifee feebar bi day feebar comme yeneen feebar yi rek ndax bëri na ñoo xam ne jàpp nañ ni képp ku ko yor rek dangay génn àdduna fekk alors que nekkul loolu bëri na nag dëgg ñu muy faat waaye feebar ak wér moom yàlla rek moo ko yore ñun nag ñu ngi def suñu kéemtalaay kàttan ndax jamono bile ñu ngi def le tout pour li nga xamante mooy di feebar bi mu gën a jugee ci réew mi di Sénégal am na sax ñu bëri ñoo xam ne yaakaar nañ ne feebar bi dafa yokk jamono ji fekk nekkul woon loolu association yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ngir gën a sensibiliser ndaw ñi ak jigéen ñi ngir ñi gën a teel a dem kër docteur waaye gën a toppatoo seen wér-gu-yaram ñoom ñoo tax ñu bëri di génn bañ xam ne yoroon neen feebar bi waaye ñu bëri dañoo yaakaar ne feebar la boo xam ne soo ko yoree da nga ko war a làq feebar moom tant que mu ngi si yow rek boo génnul nga dem kër docteur ba mu wax la garab bi lay faj bu fekkente ni am na wala bu amul ñu trouver solution loolu moo gën feebar kenn du ko yar waaye dafa nekk loo xam ne fépp foo mën a nekk rek defal sa kem kàttan ngir dem kër docteur mu mën laa faj. si noonee Mariama dugg na si biir salle bi waaye fekk fa yaayam ginnaaw bi nga xam ne médecin bi bàyyi na ko jox na ko autorisation ngir mu waxtaan ak moom waaye mu ngi naan ko yaay man sama xel fa ni yëpp day nekk si yow dëgg la nag ñu ngi déggante téléphone léeg-léeg wala léeg-léeg sax am ku fi ñëw nettali ma ne yaa ngi amee tane bu baax a baax médecin bi de sànq ba ñuy waxtaan sax xamal na ma ne yaakaar na ni fii ak semaine wala juróomi fan war nga mën a génn ndax kër ga moom wax dëgg yàlla namm nañ la waaye man sama jëm boobu sax xam naa ne maa la gën a namm waaye daal comme gis naa la rek nga ànd ak tan bu baax a baax sa wér-gu-yaram di avancé sant naa yàlla waaye yaay ji naan ko sant leen yàlla bu baax a baax bañ yàlla dogalee di ñuy teg ay natt bu ñëw rek mu tegaat beneen nattu ndax man de dan naa jàng arab ba may nekk xale waaye ustaas mi ñu doon jàngal da doon wax ne yàlla képp ku ëpp lu muy teg nattu rek jàppane daf la bëgg bu leen ma sa saalit benn yoon même feebar bii ma yor sax su yàlla dogaloon ma génn si àdduna na ngeen xam ne yàlla yéen la gën a bëgg moo tax rek mu jox leen yaay joo xam ne dafa génn àdduna si bëggee ni nekk ndaw xanaa xamoo leen ne yenent bi gën si mbindeef moom dafa nekkoon jirim
ndax dafa juddu yàggul dara mu ñàkk baayam yàggul dara mu ñàkkaat yaayam ba maamam sax moo ko yar xam naa ni comme sama jàng sëriwul du ma si nettali histoire bu gudd waaye na ngeen xam ne teel na ñàkk waajur bu góor ak bu jigéen te teewul ne lu mu war a doon na ko teel a ñàkk waajur du tee fas jom teel a ñàkk waajur du tee nga xam ne yow mii ëllëg mën ngaa doon lu rëy si sa penc wala si sa askan wala si àdduna bi wërngal képp. Mariama mu ngi wax yaayam naan ko man de li nga nettali nii dafa tooy sama xol waaye daw sama yaram ndax yeneen bi moom moo gën si mbindeef yàlla teel a faat waajuram bu góor ak bu jigéen moom ak maamam mi ñuy dëkk mu nekk jirim bu tumuraake waaw xanaa ñin rek su ma xalaatee ni donte ñu ngi dëkk ak seen yaay waaye suñ papa lu mu teel a génn àdduna rek métti na trop te am na lu bëri lu mu manqué suñ dund kon nan la yeneen bi def rek ba réussir mission bi nga xam ne moom la ko yàlla joxoon mu war ko jëmale si mboolem mbindeef fi yaay ji naan ko man de xam naa ni sama jàng soriwul ndax ba ma jàngee ba nga xam ne xam naa tuuti sama diine sama yaay dafa ma doon liggéey waaye li ma la mën a xamal daal mooy de déglu borom xam-xam yi te saa yoo toogee say morom ñuy wax li jëm si wàllu histoire ak xam-xam déglu leen bu leen xeeb benn yoon ndax bëri na si ñoo xam ne yàlla dina leen xamal loo xam ne boo leen di déglu rek mën na la orienté di la wan fi nga xam ne fa nga war a jaar te bul complexe benn yoon fépp foo mën a nekk di wane ne yow dëgg-dëgg jaamu yàlla nga bëgg a doon. Sama baay bu lekk reer bi ba ma boo lekkee reer ba ma bu may reer ñoo bokk genn geño def di benn doomu baay nañ bokk reer. si noonee la Duudu yegg si kër gi waaye di waxtaan ak wujju yaayam ndax bu leen fàtte ni mère Kati moom mooy yaayu Duudu waaye mère Aïcha wujji yaayu Duudu la waaye ñoom ñëpp ku si nekk buy wax ak tàntam yaay rek la koy boowee. Duudu mu ngi waxtaan ak wujju yaayam bi di mère Aïcha naan ko yaay man de émission bu ma fi jugee de ba may ñëw maa ngi sant yàlla bu baax a baax ndax amul leen loo fa dégg rek loo xam ne wax naa ko fa te muy rëcc mu ne ko ah sama doom man ba ma dégloo ba pare de sama xol dafa tooy waaye dama kontaan bu baax a baax sànq rek maa ngi si doon waxtaan ak sa rak Ibrahima nanga da ngeen gën a góorgóorlu ndax seytaane de bëggul benn yoon ay nit di ànd sax di nekk chaque jour si jàmm waxuma la ak ñoo xam ne ay mbokk leen ndax day xale te mën na génn ay moromam di ko wax loo xam ne jaarul yoon wala mu génn di xalaat loo xam ne jaarul yoon benn yoon yéen rek yéen a ko mën a war yoon te xam naa ni doo nañ ko wan dara loo xam ne dina ko pakastal Ibrahima di tontu yaayam naan ko sama diggante ak samay doomu baay de man de dama si sant yàlla bu baax a baax donte xale laa sax waaye sama papa chaque jour doon na ma gëmloo ne nekk xale teewul nga gëm ne war ngaa mën a doon responsable nekk xale teewul ne chaque jour bu say mag nar a jaar yoon boo xam ne sax wër na leen ni jaarul yoon waaye nekk na loo xamante ni ci seen bànneexu bakkan képp lañ ko teg yow na nga doon koo xam ne ku matir ngay doon na nga doon koo xam ne ku am xel ngay doon waaye nga xam fi nga xam ne fa nga war jaar te mooy fi yoon bu jaadu bi. man de su ma gisoon chaque jour sax ñoom ñii ñu bëgg a xiiroo ak ŋaayoo dinaa def sama kéemtulaay kàttan ba sàmm sama wax papa jooju. Duudu di tontu Ibrahima naan ko yow de sens bi nga am mooy li nga yaroo sama wetu papa te nga doon ki nga xam ne yaa ëpp sensu muy waxtaan ak yow si yenn secret ndax man ba ma juddoo ba commencé xàmme tuuti dañ ma yóbbu daara ba ma jàngee ba sama jàng xaw a sori tuuti ñu yóbbu ma jàngi école ba ma commencé di am ay diplôme rek la ma yóbbu ngir ma dem liggéey dem daanu doole xam naa li ma doon taaw moo tax sama jàng soriwul waaye comme yow yàlla dogal na nga am sensu yaroo si keppaaru mag xam naa ne lu bëri si sa àdduna yàlla mën na la see dimbale bu baax a baax waaye daal na nga gën a góorgóorlu te xam ne xale nga te sa àdduna lu si des bëri na yàlla may la dund ak tan rek waaye lu bëree bëri des na si sa kanam te xëy na sax am na lu bëri loo war a jàngaat si sa àdduna des na daal laa mën a wax. mère Aïssa naan leen góorgóorlu leen la te ngeen xam ne àdduna lépp ay jàngat la bëri na loo xam ne moo ngi lay dal nga bañ tey def ay jàngat te li ko raw am na kum dal bëri na looy ut si àdduna ku la ëppale fuuf amul jàmm bëri na loo xam ne yaa ngi koy xool ba di ko xeymem ki ngay xeymem si moom su sañoon sax jàmm ji nga am ak wér-gu-yaram gi nga am ak jiboo ji nga am ak say mbokk su ko amoon tax dina ko jël li ma leen mën a wax daal mooy góorgóorlu leen ay xale ngeen te ngeen gën a jàppante ndax mbooloo rek mooy doole. jamono boobee Fatima moo ngi entreprise ba waaye mu ngi xalaat tey waxtu naan man de Awa doon naa ko défendre waaye jigéen ju ma bett la donte may sama mag
ana nan lay bokkee ak Mariama ndey ak baay Mariama ñëw di ko wax sama yaay dafa feebar ngir ñu ànd hôpital mu toroxal ko waaye wax ko wax ñu ñaawee ba tax na jamono bii sax li ko dal ko waaye si noonee seytaane di wax Fatima nan ko yow de kon yaa ngi commencé xalaat sa mag ju bon jooju nga xam ne yaayam sax moo feebar ñi koy wax mu koy jéem a naqadi yow de dinaa la xamal lépp loo xam ne yaa ngi koy def si seen kër xamal ne yow la gi la ñuy jëriñoo yow yaa jàng ba am say diplôme di liggéey si sa entreprise papa donte ni sax ku nekk directeur bi nekkul sa doomu papa waaye seen kër yow képp yaa liggéey si entreprise bi te lépp yéenay bokk yéen ñëpp ngeen jëriñoo ko sa mag yëpp ak sa rakk yi ñu ngi liggéey seen liggéey bopp lenn ni dinañ ko def si kër ga lu ci des ñu ngi koy denc seen keelu banque yaa nga toog fi rek ñu lay jëriñoo doo wut loo xam ne pexe lay doon ngir ñi séddale entreprise bi yow nga jël sa part liggéeyal sa bopp ndax ku am compétence nga ku am talent nga te boo xalaatee si sa bopp daal di nga xam ne seen waa kër ñu ngi lay jëriñoo Fatima xelam commencé na di jaxasoo mu ngi xool naan man nan lay def sax ba waxtaan ak seen directeur jamono bii de sama xel dafa dem si rek faaw ñu miraas bi ñuy bañ si kër gi te ñu koy bañ a tudd daal faaw ñu def ko ndax man gis naa ni liggéey bi man rek maa si sonn ndax ginnaaw bu seetaanee duggee si xelam jax-jaxal ko moom Fatima commencé na di xalaat naan faaw rek ma waxtaan ak directeur bi ne ko daal man damaa bëgg a démissionné bu fekkente ne nangul ma démissionné ma commencé indi coow kër ga ngir rek ñi def li nga xam ne moo di miraas ginnaaw bi nga xam ne seytaane dugg na si xelam moom di Fatima te mu ngi doon xalaat magam bi problème bu mu amoon ak diggante ak rakkam te ñoom ñaar ay doomu bàyyi képp leen waaye seytaane jaxase na xelam. Mariama ginnaaw bi nga xam ne dem na si hôpital ba waxtaan ak yaayam ba tënk génne na di dem ñibbi waaye si yoon bi mu ngi wax ak boppam te naan man de teel naa ñàkk papa waaye teewul ne maa ngi dund ak sama yaay comme yeneen bi gën si mindeef la yàlla teel a xañ ñaar ñëpp muy papam ak yaayam ñu teel a génn àdduna waaye man kon est-ce que war naa am lu ma metti man mi nga xam ne jàmm bu doye di laa war naa gën a góorgóorlu si sama àdduna te xam ne natt yu ma yàlla teg tuuti na torop ndax ñu ma gën fuuf la tegoon ay natt yu métti lool te naan ca yàlla de moo sañ lu nekk jël ki gën si mindeef faat ñaari waajuram bàyyi ko moom kott ak maamam ak ay dëkkandoom ak yenn si ay mbokkam man mi nga xam ne tekkiwuma dara si àdduna mu yóbbu sama papa donte ni sax bëggoon naa mu dund ak man ba si kanam waaye daal mu bàyyi fi ki nga xam ne moo di sama yaay mu may xelal te di ma xalaatal histoire bi mu ma nettali de si diggante yeneen bi ak ay waajuram tey dafa tooyal sama xol lii de war na gën a tax ma gën a góorgóorlu waaye daal yàlla baax na. jamono boobee Fatima dem na si directeur bi di ko xamal ne man de jamono bii damaa bëgg a démissionner ndax daal sama liggéey si entreprise bi neexatul ma benn yoon te amatuma si benn yëg-yëg waaye directeur bi naan ko ana nit nañ lay démissionner si entreprise bi nga xam ne papa moo ko créé mu nekk entreprise boo xam ne entreprise bu ëpp doole la si jamono bii si Sénégal lan moo la métti si entreprise bi ba ngay démissionner Fatima naan ko entreprise bi man rek maa fi liggéey si samay doomu baay ak doomu paa bi yëpp man rek maa fi liggéey te ñoom ñëpp ñu si bëri jàng nañ ba am compétence waaye seen liggéeyu bopp lañ yor man mooy liggéey si entreprise bi ñun ñëpp ñu bokk di ko jëriñoo te képp kenn si ñoom mu ngi am lenn loo xam ne mu ngi koy denc si compte bancaire am man donte maa ngi am lu may denc waaye man maa leen gën a sonn si loo xam ne mu ngi leen a jëriñ waaye directeur bi naan ko loolu lépp xalaatu àdduna la rek te nga xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na ngay liggéey say morom di fi jëriñoo rek jàppal ne yàlla gën waaye Fatima loolu convaincre ko benn yoon mu ngi wax directeur bi naan ko man daal li ma gis lenn kese la mooy démissionner te jël naa sama décision te du ma si dellu ginnaaw benn yoon waaye directeur bi naan ko man de ama benn sañ-sañ si yow ndax entreprise bi sa papa moo ko moomoon damay wax ne jamono bii yéen a ko moom donte man la defoon directeur bi ndax xëy na dafa gis ne am na lu ma ko mën a jëriñ service ko si li nga xam ne moo di entreprise bi waaye daal boo demee na nga waxtaan ak ñi nga xam ne war nga waxtaan ak ñoom man aw ma lenn loo xam ne mën naa ko dogal si sama diggante ak yow si entreprise bi waaye li ma la mën a xalaatal daal lépp looy def rek na nga si ànd ak sa xel Fatima naan ko man amul lenn loo xam ne dinaa ko def di ànd ak sama xel ndax jàng naa ba jàng jotee liggéey naa ba liggéey jotee donte ni sax xale laa waaye am naa lu bëri loo xam ne maa ngi koy xalaat sama àdduna te jamono bii daal faaw rek ma démissionné. ginnaaw loolee Doudou mu ngi waxtaan ak Ibrahima naan ko yow de bëggoon naa nga jàngatal ma émission bi naka nga ko jifee donte sax ñëpp a ngi koy rafetlu waaye comme yow
xale nga te yàlla dogal na yaroo nga ak ci keppaaru mag ndax sama papa daan na la wax ay kàddu yu am solo te bëri na loo xam ne sax donte may sa mag maa la mag fuuf waaye conseillé woon nga ma ko te jëfee naa ko te gis naa si njëriñ bu baax a baax ba ma demee si émission ba yow ana nan nga gisee émission bi bañ ma invité ak kàddu yu ma fa yëkkati waaye Ibrahima naan ko Duudu émission bi de benn jàngat kese laa si am mooy àdduna képp koo xam ne yaa ngi jëflante ak nit ak ku mu mënti doon fu mu mënti dëkk na nga jëflante ak moom lu baax ak lu rafet ndax ëllëg nettali mën naa am moo xam da ngaa jëflante ak sa xarit lu ñaaw nga xëy génn àdduna dinañ ko nettali moo xam da nga doon jëflante ak benn nit boo xam ne seqoo leen dara nga def ko ñaawteef ba ëllëg nga génn àdduna wala nga dëddu nekkatoo fi ñi di ko nettali ndax lépp loo xam ne wax nga ko fa rek xam naa ni buñ ko jëfee continuer ko di ko jëfee suñu àdduna yàlla dogal bis ñëw am ko génn àdduna rafet ak baax yooyu mu doon def dinañ ko nettalil kon àdduna daal li ñuy wax ne baax rek moo am solo bon amul mujj gu rafet te bon nekkul lenn loo xam ne dina jëriñ doomu aadama bi da koy lor fii lor ko ëllëg. jamono boobee Duudu mu ngi wax Ibrahima naan ko li nga wax lépp dëgg la ak li ngay nekk xale terewul benn yoon chaque jour yaa ngi xalaat wax bu jaar yoon ak jëf ju jaar yoon ak naka la ñuy def ba gën a xam ne yàlla rek moo fi nekk ak lu nit mën a am lu nit mënti di def rek na xam ne yàlla rek moo fi nekk. waaye daal sant naa la gërëm naa la donte ne sama rakk nga waaye conseil yu rafet yi nga xam ne wax nga ma ko keroog ba may def émission bi tax na ba amu benn rëcc te loolu war na ma sant la si gërëm la si donte ne sax yàlla moo dogal amu fa benn rëcc waaye am na loo si sabab. si noonu médecin yi ñoo ngi waxtaan te di wax naan jamono bii de yàlla defal nañu sutura bu baax a baax ndax malade yu bëri yàlla mu ngi leen defal tan te yaakaar naa ne jamono bii sax ki nga xam ne mooy maire bi nga xam ne moom moo jur Duudu bi jige woon extérieur te amoon fa 11 ans de carrière yi kooku daal yaakaar naa ni léegi mu génn donte ne sax dina am ay rendez-vous waaye yaakaar naa ni daal su génnee dina tax mu gën a libre te loolu mën na gën a participer bu baax a baax si wàllu wér-gu-yaramam bu fekkee mu ngi jàkkaarloo ay njabootam. médecin Diop naan ko li nga wax de lépp dëgg la waaye donte ne ñi ngi am ay malades yu am ay tan waaye am na ay malades yu fi des yoo xam ne war na leen surveiller bu baax a baax soo paree deuxième salle bi si topp mooy femme bi nga xam ne moo defoon accident bi tey wuyoo si turu Awa soo paree nga dem xool ko ndax mu ngi am tan bu baax a baax. jamono boobee moom mi di Fatima jël na otom bay ñibbi tey wax si oto bi naan man de sama décision bi ma jël du ma si dellu ginnaaw benn yoon kër goo xam ne dañ lay wan ne dañuy yëkkatandoo di dóorandoo fekk alors que ñu ngi lay jëriñoo ndax man kese maay liggéey si entreprise bi sama papa moom génne àdduna ba léegi man rek maay liggéey si entreprise bi te donte ñoom ñëpp jàng neen ba jàng waree waaye seytaane naan ko li nga wax de mooy dëgg di dugal si xelam naan ko boo demee daal na nga fexe bañ def miraas yow ak sa yaay ak sa mag bii di Ibrahima ngeen dëkk yéen kese bu dee am ngeen budget wu jënd entreprise bi wax ngeen jënd ko nga xam ne loo leen liggéey si yéen la jëm. waaye moom Fatima muy continuer sax naan man de su ma demee sax du ma leen di wax affaire démissionné damay ñëw rek ne leen miraas bi ngeen di ŋawte si suuf naan duñ ko def nañ ko yëkkati si kaw te dañ koy def ndax bëggoo leen lenn lu dul li ñu jëriñoo man ak sama xam-xam waaye di nax sama yaay yi chaque jour di ko gëmloo ni da ngeen ko jiital wala sax da ngeen ko bëggal lu baax. doomu baay bu lekk reer bi ba ma boo lekkee reer ba ma bu may reer ñoo bokk genn geñoo dégg di benn doomu baay nañ bokk reer. si noonu mère Aïssa mu ngi waxtaan ak Duudu naan ko Fatima tey de guddee na doo ko jéem a woo ba xam li ko tee jàmm la wala du jàmm ndax boobu ba léegi gisuma ko te moom 18 heures fu mu jotaan rek dugg na si kër gi te julli neen timis bi yàgg waaye ba léegi mënul dugg si kër gi. Duudu naan ko xëy na embouteillage bi ñoo ko téye rek waaye xaaral su ma paree ma woo ko waaye yaakaaruma ne dara war na ko mën a téye. Awo mi nga xam ne moo defoon accident bi ba daanoon malaise jamono bi yeewu na si hôpital bi tey wax ne waaw man kan moom moo war a indi fii ana lan moom moo indi fii médecin bi dégg ko daal di dugg ne ko yow de da nga feebar moo tax ñu indi la fii da nga defoon accident ba daanoon malaise loolu rek tax ñu indi la fii waaye kenn indiwul la fi sa ñàkk wér-gu-yaram moo taxoon ñu indi la fi waaye comme yeewu nga rek yaakaar naa ni sa mbokk yi dinañ la war a mën a gis sax tey ndax bëri woon nañu fiy jaamante bu baax a baax waaye daal kii di Awa mu ngi wax médecin bi naan ko
man de xaw ma yéen noo leen def ba kidnappé ma fii waaye ne leen wóor na su ma paree dinaa leen porte plainte ndax xamul ne ba léegi sax moom mu ngi fi nga xamante ni moom moo di hôpital ndax jaaxle bu mu def ak tiitaange bu mu am jàpp na ni daal nekkul ne accident moo tax mu indi fii ndax perte na connaissance amul benn explication boo xam ne jox na ko ni dafa defoon accident waaye médecin bi mu ngi koy defal naan ko dalal jàmm rek te nga xam ne fii nga nekk hôpital la waaye nekkul fi ñu la kidnappé dafa nekk ne da nga defoon accident daanu malaise ñi jël la indi la fii doon la toppatoo ci sa wàllu wér-gu-yaram loolu rek a tax jamono bii ñu toll nga nekk fi waaye nekkul kenn ku la fi kidnappé awa naan loolu sama yoon nekku si man daal li ma leen wax naa leen ko na ngeen ma génn fii tey wala ma woo police léegi porte plainte ndax da ngeen maa kidnappé. ginnaaw loolu de moom mii di Fatima yegsi na ginnaaw bu ñu julee timis ba si kanam waaye dafa fekk ñi tëj buntu kër gi muy fëgg-fëgg yi métti lool ba naan yéen baadoole yi doo leen ibbi bunt bi ngeen naan da ngeen koy tëj waaye mère Aïssa digg fëgg yi tey wax Duudu ak Ibrahima naan leen buntu kër gi de am na ku koy fëgg te fëgg yooyu foor na trop Duudu yow ak Ibrahima na am kenn si yéen ku jóg dem ibbi waaye Ibrahima di wax mère Aïssa naan ko heure bii de man mosuma gis ku fëgg bunt bi yenn fëgg yooyu man de dama yaakaar ne dafa nekk koo xamante ni mën na tàqalikoo ak sagom wala sax nga wax Duudu mu dem comme Duudu mooy mag Duudu ne ko ah wax nga dëgg kon Ibrahima xale la bàyyi rek man ma dem xool kan mooy fëgg ndax fëgg yi de jaaxal na ma su noonee Duudu jug na dem pour ibbi bunt kër gi waaye Ibrahima de mu ngi waxtaan ak mère Aïcha di yaayam nan ko man de damaa jaaxle ndax fëgg yu mel nii de musuma dégg ku ko fëggee bunt kër gi moo xam bëccëg la wala guddi ah man de tiit naa si Duudu lu mu génne ne day dem ubbil kookee waaye daal yàlla baax na Duudu ñëw ba si buntu kër gi ibbi ko rek jàkkaarloo ak Fatima waaye Fatima naan ko yéen a siis ta bon waay la moo tax ngeen di tëj buntu kër gi ay waay yéen a siis waaye Duudu naan ko yow Fatima wax ju mel nii de musuma ko dégg si yow waaye tey de bett nga ma ana la ma waral ngay wax kàddu yi Fatima ne ko sa yoon nekku si yow mii ak ñu nekk si biir yéen ñëpp a yem ay baadoo la ngeen da ngeen a soxal ta bon yow ak sa yaay yéen ñëpp a yem ak awa si noonee Duudu mer rek daal di yëkkati loxoom rek mbéj ko mbéj bu tàng jër